tey ma bàkk la kañ yow boroom xol bu yaatu tey ma way la bégal la borom yërmaande bu bëri déglul te xeral lu nax. salaamaaleykum dalal na jàmm ci seen canal Cissé Léral suñu vidéo tey xam naa dina am tuuti différence ne xam naa duñu gisante mais ñu fas yéene ñëw rek leeral lu ñuy wax clipping masque nga xamante ni moo lay permettre nga jël dara wala boog nga jël benn photo dugal ko ci benn photo wala nga jël benn photo dugal ko ci benn cadre wala genre boobu dinañ ko gis léegi mu leer. dañoo am photo bi par exemple fii dañ fee bëgg a def benn photo fii tamit dañ fee bëgg a def benn photo donc nu ñuy def mën nañoo ñëw fii par exemple ñu daal di créer benn shape jàngoon na nu ñuy créer shape jarul ñu ciy jaaraat donc boo ñëwee fii par exemple nga drag and drop shape bi fii ok donc par exemple moo nekk nii cadre bee nekk noonu d'accord fii tamit dañ fee bëgg a defaat beneen photo wala bokk dañ fee bëgg a def benn photo aussi mën nañoo ñëw fii par exemple sélection rectangle sélection tool bi bu ñu neexee bi tamit beneen yoon la pour def shape jàngoon nañ ko aussi donc boo ñëwee fi par exemple nga di lan def sa cadrage boo defee cadre bi ba pare comme ça ok bu la neexee nga daal di ñëw créer layer bu bees daal ko fay dugal alt backspace mu daat koy fiil contrôle di sélection bi dem d'accord ñu dugg ci li nga xamante ne moo ñu tax a ju carrément donc fii lañ bëgg a def benn photo dañ ñëw fi par exemple place embedded daal di jëli photo bi par exemple lana photo bi moo nekk nii bu ñu jëlee photo bi daal ko fiy dugal ok daal di def create dañuy ñëw cliquer ci kaw photo bi dangay jël photo bi teg ko ci kaw lan ci kaw triangle ci kaw rectangle bi nga créé nga koy teg donc photo bi mooy féete kaw nga daal di cliquer ci kawam daal di def lan create clipping mask dangay gis lan photo bi exactement day dugg foofu tey boo zoomoon photo bi du génn cadre bi ci biir lan ci biir cadre bi lay yem ak foo ko mënti xëcc yóbbu d'accord aussi tamit fii nañ fi def beneen photo place embedded jëli photo bi moo nekk nii nga ñëw cadre ko teg ko ci kawam tey boo ñëwee bu la neexee nga ñëw taxaw ci kaw layer photo bi après nga daal def alt ci clavier bi boo defee alt rek dañuy gis mu indil lan flèche bu ndaw bi ci ruq bi ci suuf ngay gis ni flèche bi donc nga daal di cliquer ci kawam mu daal di koy lan def clipping mask donc bu la neexee nga cadré waat ko nga zoom ko donc comme ça zoom in zoom out ba mu placé fi nga xamante ni foofu nga bëgg mu placé wu fa exactement. ñu ñëwaat ci beneen exemple ok am nañ fi benn texte am fi benn photo bi PNG la dañoo bëgg jël par exemple photo carte Sénégal bi mu am drapeau Sénégal nu ñuy def dañuy ñëw daal dem jëli photo bi nga xamante ni moom lañ fi bëgg a def photo drapeau Sénégal bi place embedded donc boo ñëwee nga jël photo bi donc moo nekk nii ok boo ñëwee nga teg ko cadré ko ci kawam bam normal daal di ñëw def lan create clipping mask bam donc drapeau Sénégal baa ngi ci biir lan cadre du Sénégal aussi tamit bu la neexee nga daal di ñëw daal di jël clipping mask cadre du Sénégal bi mën nga faa defaat beneen clipping mask ci kawam donc par exemple nañ jëli beneen photo par exemple place embedded photo solution d'accord boo ñëwee nga def ko bam normal ci kaw cadre bi boo ñëwee nga daal def clipping mask bam am nga ko ci biir donc bu la neexee nga wàññi opacité bi photo yi xaw a duggante noonu ci biir bam donc moo nekk ni kon mën nga am ñaari photo ci biir lan ci kaw benn layer pour mu doon clipping mask ci biir photo boobu tey par exemple bu ñu amoon texte aussi tamit ñu bëgg koo defal clipping mask ana nu ñuy def donc mën nañoo ñëw fii créer beneen layer bu bees daal di ñëw lan xaw ci kaw texte bi ok bu la neexee nga daal def create clipping mask da ngay gis lan da ngay am clipping mask bi ci biir lan ci biir photo boobu nga xamante ni moom nga ko defal comme ça bam clipping mask photo bi tamit texte bi aussi tamit bu la neexee nga defal ko photo comme clipping mask ça dépend ci yow ni nga ko bëggee place embedded par exemple nañ jël photo bi ok daal di def lan create clipping mask bam neexee nga wàññi opacité bi mu duggante gradient bi nga defaroon donc ça dépend ci yow yaay xool ni nga xamante ne noonu nga ko sentir donc kon loolu mooy clipping mask ci biir Photoshop di la permettre nga jël dara dugal ko ci biir dara cadré ko ba mu yem ci exactement mën nga cee ibda mën nga cee def ay affaire xayaliya donc ça dépend ci sa créativité la des donc kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen leçon tey leen jox ci daje suñu leçon yi di ñëw incha allah nekk leen si jàmm.